léegi te yéen da ngeen a wax ne ñañ ko yebaloon ñoo ko daan bindal aaya yi xanaa ñooñu ñoom it nekku ñoon ay ummi may leen baatu ummi na kenn ku ci ne dem ci alquran dina xam dëgg-dëgg lan lay firi damay ni indil ay mbir yoo xam ne nit ku ne mën na dem par exemple ci suratu baqara ñëw na ci suratu ali imran ñëw na ñëw na ci suratu ali imran ñaari yoon may leen su ngeen demee ci suratu baqara yàlla bi muy wax naan wa minhum ummiyuun laa yaalamuuna alkitaaba illa amaniya wa in hum illa yazunnuun mi wax boobu ak waa comme ñi ñuy wax yahud yi mu ne am na ci seen biir ñoo xam ne ay ummi lañ ñoom xamuñu téere bi lu dul ci mbébét te ñoom nekkuñu lu dul ci njort may leen ummi ku ci dem ci alquran di nga fekk muy firi foofa mooy ñoo xam ne musuñoo jot téere ñoo xam ne musuñoo jot téere maanaam loolu mooy ummi yonent bi moom fa mu bokk foofu xuppekat musu faa ñëw ñoom musuñoo jotub téere may leen ba tey su ngeen demee ci suratu ali imran yàlla indi na baat bi indi safaanam wax waxul lilladina utul kitaab wal ummiyiin waxal ñi nga xam ne maanaam téere dikkal na leen ak ñi nga xam ne ñoom ay ummi lañu nga xam ne ñoom musuñoo jot téere loolu mu ngi nekk ci surat 3 verset 20 xam nga kenn ku ci ne mën na ko vérifier xoolal mu ne ko waxal ñi nga xam ne téere dikkal na leen ak ñi nga xam ne musuñoo jotub téere muy ummi yi feneen fi muy wax naan xaalu laysa alayna fil ummiyiina sabil may leen ummi ku dem ci alquran yow yaay fekkal sa bopp mu fay firi ñoo xam ne musuñoo jot téere waaye ummi firiwul ñoo xam ne waaye ummi firiwul ñoo xam ne mënuñoo liir mënuñoo bind may leen ummi firiwul loolu loolu la dëgg léegi nag bu wax ne yonent bi mënu woon bind ba tey mën naa ci ñëwaat li yàlla di wax naan wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxuttuhu bi yaminik may leen yàlla wax na yonent bi ne ko nekkoo ci li la jiitu di tari loo xam ne dafa bàyyi koo ci téere yàlla dana ko nekkoo ci lu ko jiitu nekkoo woon ci lu ko jiitu di tari loo xam ne dafa bàyyi koo ci téere waxuma laak di ko bind sa ndeyjoor yàlla su waxee ne nag nekkoo woon ci lu jiitu loolu dàqul ne ci ginnaaw moom daan na ko def te it firnde bi am na ndax lu jiitu yàlla xamal ko nag moo ko xamal ne ko yow xamoo woon lii ak ngëm xamoo woon lii téere bi li mu wax ne wa kazalika awxaynaa ci surat 42 verset 52 li mu ko wax ne ko wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaan walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibaadina wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim yàlla moo xamal yonentu bi ne ko li jiitu mi wàccee ci moom alquran moom xamul woon lii ngëm xamul woon lii téere bi comme yàlla su ko waxee ne ko ci lu jiitu nekkoo woon di tari loo xam ne dafa bàyyikoo ci téere kon day nekk loo xam ne lu leer la ma ne ko yàlla tamit même su ko waxee ne ko nekkoo woon ci lu jiitu di tari loo xam ne dafa bàyyikoo ci téere dàqul ne daan na tari loo xam ne nekkul ci téere wala bàyyikoo ne feneen fu dul ci téere yàlla mu ne ko waxuma laak di ko bind ci sa ndeyjoor ma ne ko may leen même wax boobu dàqul na sax daan na bindee ci càmmoñam may leen li am solo mooy ngeen xam baat yi yàlla di wax su waxee wa maa kunta tatlu min qablihi loolu nag dàqul min baadihi daan na def loolu nga xam ne moom lañ wax ne ci lu jiitu daawoo ko def ndax moom tari loo xam ne dafa bàyyi koo ci téere daawu ko def te ginnaaw gi yàlla dogal na moo ngi ko doon def ndax yàlla wàccee na ci moom ab téere mu nekk noonu. kon li ñuy wax naan alquran ginnaaw yonentu leen ko dajale Seydina Ousmane a ko nangam loolu wérul. non loolu saxul parce que alquran sax da koo daax. ah. waaw xam nga ñoom dañuy wax ne. non Cheikh Mbacke xaaral ma fàttali la question bi mu yow nag Cheikh Mbacke xoola gis nga nag man nag bëgg naa la nag suñu ànd baa ngi bëgg a métti nag fi mu nekk nii nag suñu ànd baa ngi bëgg a difficile ma ne ñu ne yonent bi ci jamonoom dajalewuñu alquran ginnaaw jamonoom bi Ababacar demee ba Omar ñëw ba Ousmane ñëw ci leen ko dajale. lii kay moom lañ yàgg dégg sëriñ si lii leen ñu wax ñun lii leen fekk nag Cheikh Mbacke nag. loolu nag dama lay wax ne wéru xam nga léegi may ma balaa ngay ñëw ci tontu bi
te Mbacke yow moom xam naa baat bi la gën a neex ci sa grammaire or mooy wérul. mooy wérul. bu leen fàtte ne am na benn waay buy jaay benn garabi nguura bu baax boo xam ne bu ngeen ci jëndee da ngeen di kontaan jël leen numéro bi balaa sëriñ bi di tontu bi 77 ngeen di def 478 12 12 77 la 478 12 12 kon Cheikh Mbacke wérul ne alquran Seydina Ousmane moo ko dajale ginnaaw yoonu loolu wérul. xam nga loolu damay ni wax ne sax dafa nekk lu doy waar day mel ni yonent bi ab liggéeyam matut. ah moo ma jaaxal te mu ne mat na. ndax su fekkee ne dañoo wax ne dañ koo dajale ginnaawam te moom la yàlla yónni woon kon mission wam am na loo xam ne matuta te dama leen wax benn wax dama leen wax ne leen yéen da ngeen a wax ne yonent bi mu fi nekkee bépp aaya bu wàcc daan nañ ko bindal ñu ne ma waaw bàyyi leen léegi bi aaya matee ndax téere bi matut. ba pare yow da nga intelligent nag da ngay dugg ci xel nit ñi di ci fo yow nii luñ la waxal ci réew mi yaa ko def parce que fi ngay tontoo moo garaaw da ngay tëbbu maanaam yow da ngay wax ak xeli ba xeli bañ nga door a indi dugal ku garaaw nga yow très intelligent yow. non mais noonu la parce que xam nga yàlla nit yàlla nee na borom xel yi gëm lay waxal dama ne ñoom dañ leen a wax ne leen yonent bi aaya bu mës a wàcc am na ñu ko daan bindal ñu ne waaw bay lim sax turu ña ko daan bindal may leen léegi bi aaya yi matee nag ndax téere bi matul ñu ne ma ah kay téere bi mat na kay. ma ne leen léegi dañuy ñëw ci loo xam ne da ngeen koy wax dañ naan la déet boobu dañ ko daan bind ci ay yax daan ko bind ci ay bant ci ay nàngam may leen loolu ba tey alxuraan dàq na ko. alxuraan nu ngi ko dàqee lan la wax ci suratu Bayyina dana rasulun min allahi yatlu suhufan mutahhara yàlla xam na ne ay feuille la daan tari ay feuille yoo xam ne dañ koo laabal. ñu ne boobu fi ñuy bind yombul woon may leen déet bu leen wax loolu. may leen su ngeen demee ci alxuraan ci wàllu bor li tubaab di wax dette yàlla wax na leen ne su ngeen di borloo seen diggante na ngeen ko bind lu mu wax yaa ayyuha alladina amanu ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuuhu may leen léegi dëkk boo xam ne bor dañ koy bind yàlla di wàccee kàddoom ndax dañoo am lu gën a rëy kàddu yàlla bay ñàkk fuñ ko def. te Seydina Omar Seydina Babacar nekkoon borom xaalis Xadijatu nekkoon borom xaalis. Seydina Ousmane nekk borom xaalis Abdourahmane ibn am alal mënuñoo ut fuñ bindee te ñu ne rek bi yonentu xiifee ay gëlëmi lekk la yónnee ah Cheikh Mbacke su ma xele ngi tey waaye continue. non yonent bi moom ci boppam sax di yàlla da koo mujjoon a woomalal lu ko yàlla wax wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan la ko wax fa aghna. yàlla mu ne da koo fekkoon mu ñàkk mu woomalal ko soo demee suuratu kawsar lu ko yàlla wax inna a'taynaakal kawsar jox nañ la ak barile yonent bi nit ñi da xam nga dañaa wax ne yonent daan xiif bay takk biir bi nangam may leen déet kawsara nekkul géeji kawsara buñ naan yomal loolu nañ dem xooli ko barile lay firi li tubaab jox abondance nañ dem gëstu ko ñu naan ndax yàlla da koo jox sa fan yi maa ngi dégg sa benn waaye naan ñu fayee ko déeg baag xaw ma lan yooyu taxawul de non Cheikh Mbacke xaar attends man damay ko dégg sommi wala la kawsara ñu ne boo ko géntee naan ci sax après dootoo mar sa dundu kawsara géej la wérul de kawsara bari la lay firi nañ dem gëstu ko ku ko gëstu sax da nga koy gis loolu yooyu ay wax la ñu daan wax rek ay déggu kawsara ak nangam yooyu ñu daan wax noonu waa Cheikh Mbacke yi lu la daal ah damal gëstu ko ñii seetaan ñëpp nañ dem gëstul ko seen bopp kawsara du ay dinaan ay déggu kawsara ak àjjana la nekk ak yàlla ko jox yonent beeg yooyu yàlla waxul lool yonent mu ngi dund ñu koy jox lu nekk àjjana loolu pour lan la loolu taxawul de ku mu soob nag ma kawsara bari le lay firi kon de ñu doon nax maanaam dañu indiloon ay léeb ci lu bari moom lu ci bari ay léeb